nag lii la yàlla nam ci moom muy destin. merci. d'accord ku ñu wax Aziz kenn dootu la wax lan la ci yow. mais dañ lay laaj rek tuuti ci association bi nga xamante ni ànd ngeen ñëw seet si ko moom ban taxawaay la ci amoon. waaw taxawaay bu rafet macha allah taxawaayu jullit bu gisee ay ñaar nit sax ne am nañu ay wax sax da ngay gis moom ci suuf la koy régler dëj yi bu amee tamit moom ak Cheikh Naan Fall dañ leen di jox enveloppe bi àndandoog ñun Pa Moussa président man secrétaire général ñu dem jébbal suñu njaal. bànneex it bu amee noonu lay demee fii ñu taxaw woote woon na fi programme bu rëy yàggul macha allah àddina yëpp sargal banlieue ku dem ba sargal sa banlieue kon Aziz def na li ko war macha allah kon moom la ñu waroon xëy na delloo njukkal sargal ko waaye xëy na lii la yàlla namm ci moom muy destin ndax àdduna moom kenn du romb sa destin yàlla ku dem rek yàlla am na ci lum ko jaarale ñii ci feebar ñii ci loxo nit kon nag yàlla na ko yàlla xaree aljana di ñaan li yàlla na fi gëj te ànd yi di gën a dëggu di gën a sincère parce que nit ñi ñëpp ragal nañu léegi kenn xamatul où allons-nous parce que soo tëddee guddi sax yaa ngi xalaat say ñooñ ak say ànd donc ndax dëggu nañu wala li ci kon nag yal na yàlla may yaayam xolu muñ may ko association bi may ko képp rek koo xam ne yaa ngi national international. dama koy jël. mu lay tagg bu fort. ban relation bu particulier ngeen am yéen ñaar parce que émission yu bëri dañ lay si tagg boo xamante ne c'est pas possible. Aziz tout récemment barki Dembo Ndiaye maa ngi nekk Luxembourg mu message ma. di ma xamal ne cofeelam ci man. di ma baalu ak ci tabaski bi. di ma xamal ne yow sama référence yi nga bokk. sama idole nga dama la bëgg sama xol defe naa ne mi ngi ci internet bi nit ñi liir nañu li Aziz wax ci Oumou Sow ndax bés na bu jotee xëy na dëj bu jotee ñëpp dinañ def démonstration mais man je suis une personne boo xam ne man ci sijaada laa koy defee bu ma toogee ñaanal ko yàlla moom ak waali mi dem defe naa ne loolu rek la soxla loolu mooy li nga xam ne moom la gën a soxla ca fa mu nekk Aziz jullit la woon daan na julli te man kuy julli rek ala kuli xaal man bëgg naa la ndax man du ma juger nit selon melokaan bi nga ma wan ñu gën a respecté artistes yi jox leen seen gëdd te xam ne ay doomu aadama lañ ndax yàlla mënoo judd rek mu ne la tey lii ngay doon da ngay judd yàlla ne la lii ngay doon kon tey jii koor bu waay nekk rek président danseur ak jaay sax gerte ci buntu kër gi yàlla moo ko namm ci yow kon nag ci mémoire am ñu ngi ñaan kulli artiste ak kulli jullit sax nañ ko bàyyi mu reposer en paix lépp lu waay di wax ci moom xamal ne incha allah di nga ko fekki doomu aadama la dafa metti yaayam di dégg ay wax yu metti yaayam li muy dund rek doy na donc suñ ko boolelee leneen ci doomam day gën a metti ala kulli aal. maa ngi dégg da ngay wax affaire xarit dafa mel ni affaire diggante Nabou Leye moo tax ngay wax de maa ngi dégg nga wax xarit dafa kenn wóoratul kenn affaire yooyu. ay non man du ma wax ci loolu parce que li ma tax a jóg tey mooy jébbal sama njaal Aziz ndax tey gi média bi gis na àddina gis na dafa mel ni tey élection lañ doon dem ñëpp taxaw di xam fan la réalité fan la justice di jëm. justice nag fi mu jëm wóolu nañ ko suñu justice réew xarañ nañu am nañu macha allah Pastef ku leen déglu rek xam ne dëgg-dëgg li ñuy liggéey xam nañ ko justice rek moo mën a juger ñi nga xam ne tey ñi ngi teg nañ leen loxo mais man li may juger sama morom mu jullit ak ki nga xam ne amoon na cofeel ci man ma nekk secrétaire général am association moo ma tax a ñëw tey moo tax ñu jébbal li nga xam ne mooy njaal bi man Pa Moussa président ak ñoom day géey ak ñëpp ñi nga xam ne tam teewoon nañ fi parce que c'est normal ñoom ñu jiituñu fi ndax ñun Touba lañ nekkoon kon nag ñi ngi koy ñaanal yàlla na xippee aljana di wax nañu gën a respecté waat artistes yi te xam ne ñoom ñoo leen di bégal dëgg la ku ci nekk yàlla mi ngi lay jox ci li ngay yëngu ci sa sutura nañ leen respecté parce que buñ defee lii dañuy vexé artistes yëpp waaw ñu ngi gërëm nag ndaanaan yi nga xam ne annulé nañu seeni soirée muy Wally Seck muy ñoom macha allah artistes yi nga xam ne daal dëgg-dëgg ay Tarba Mbaye ñi nga xam ne bëggoon nañ ko ànd ak moom di ko dooleel Coumba Gawlo ñu ngi koy remercier de passage ndax def na loo xam ne kulli ndaanaan tamit waroon na ko def waaye defal na ko porteur de voix yëpp ñi nga xam ne ay artistes lañ te Aziz jot na contribuer wu ci seen liggéey macha allah ba gis nga tout récemment clip yi nga xam ne moo doon xew yëpp ci jamono Aziz moo ko doon joué kon Aziz amoon na talent yàlla defoon na ci moom mu respecté ay magam valoriser ñu xam ñun ñooy kan ndax nag tarbiyu nañu kon nag yal na koy yàlla suturaal ni muy suturaalee dugub mu xippee aljana jërë ngeen Oumy balaa ñu la bàyyi nga dem ndax da ngay d'accord peine de mort ku rey ñu rey la ndax da ngay d'accord ci loolu. bàyyi naa justice def liggéey. merci sant nañ bu baax a baax. alors tey association danseur bi xaw ma nan ngeen koy woowee ngeen ñëw fii nga xamante ni moom moo di dëj bii nga xamante ni nekk naqaru ñëpp ci association bi baatu association bi lan ngeen yëg ba tax ngeen ñëw. waa xanaa mettit rek ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp ku ci nekk ñu ngi lay joxaat sa yéeguwaay bu baax di nuyu askan gépp
di wax ne metti rek waaw foo ko natt rek passé na ko waaw ñu ñëwoon nag doon bokk ak yaayam nakar bi waajuram bu jigéen waaw ndax ñun moom ba dëgg neex yàlla ba léegi liñ naan da nga muuma kenn xamatul sax looy wax ndax affaire bi dafa metti trop ndax tey ji ku mu doon yow rek day metti ci yow waaw affaire bi metti na trop metti na Sénégal ñëpp parce que buñ sañoon tey Sénégal duñ ko dégg ci yenn yi ndax Sénégal dëkku teranga la waaw pays Afrique yëpp soo waxee ñu ne Sénégal moo leen ci gënal ndax nit ñi nu ñu yaatoo nu ñu baaxee ak nu ñu bëggee ay nit kon tey bu ñu sañoon duñ fi dégg dara loo xamante ne yeneen pays yi dañuy dem ba dañuy ragal suñu dëkk waaw metti na nag. dëgg la metti na trop ba fu métti di yem ñu yàgg dégg di forti weewu bëy ne artiste moromu artiste am mooy noonam tey ki nga xamante ni moom moo di artiste bii nga xamante ni moom moo génn àdduna ñu am ay artistes yoo xam ne dañ leen di jam baaraamu tuuma ci génnu àdduna ki nga xamante ni moom moo di Aziz Dabala est-ce que loolu firndewul ni dëgg la. waaw xam nga Sénégal moom wa dëgg neex yàlla am na yu bari yi fi maam yi bàyyi woon ñun dañ ko dul doxalee ndax nee nañu wax ju ñaaw dëkkul fi mu jëm fu mu jóge la cosaanoo dañoo war a rafetal suñu nekkin xam nga tey jii am na ñoo xamante ne sax ñibbi nañ barsak ci ay wax yi ñaaw rek yóbbu na leen barsak dee nañ bu yàgg te loolu mi ngi ci société bi te loolu war nañ cee bàyyi xel waaw ba dëgg neex yàlla xool bu baax naka la ñuy def parce que ñu bàyyi wax yu ñaaw yi ak xalaat yu ñaaw yi ak sos yi ndax wa dëgg neex yàlla moo mën a juger doomu aadama mënul juger nit waaw yàlla kese moo mën a juger nit waaw ku nekk ak sa vie am na loo xamante ne tey jii bëggoo ku la ko xamal te yaa ngi koy dund te yaa ngi nekk ak nit ñi kon ku nekk bu lijjantee vie am rek affaire yi dina dem du ci artistes yi kese ñooy defante loolu waaw c'est partout dans le monde ci société bi la surtout fii Sénégal waaw Sénégal moom dafa am loo xamante ne dañ koo baaxoo ci ay yenn nit ñi lay wax parce que fa ndox daan taa boo fa demee da nga fay fekk tokk yi am na nit ñu baax mais am na ñoo xamante ne wa dëgg neex yàlla li ñuy wax xamuñu ci soxna soosu man sax wa dëgg neex yàlla xamuma ko waaw te xaw ma ci dara li ñuy def daal mooy ñu bàyyi justice def liggéeyam rek waaw bu justice defee liggéeyam moom luñ ci bëgg a xam rek ñoom dinañu ko xamale incha allah waaw mais daal li may ñaaxaat jeunesse bi ku ci nekk na nga ànd ak sa ngor te nga ànd ak sa sago xaalis day jeex billet bu ñu peinture rek la soxla rek lay faj waaw ndax xaalis du dara ngor moo ko dàq te war nañoo def tamit aussi luy lekk as gor bu ñu séenee nañu ŋaang gore ba dee ci jaamu yàlla la bokk ak maandu tegu ci yoonu siraatal mustaqiim ndax ñun ñii nga xamante ne ñooy yaay bëgg nañ suñu doom yi tegu ci yoonu siraatal mustaqiim ñu bañ a ku nekk di moytu bañ a tegg ci naru gàcce yi te yan nañ ci yàlla musal waaw yan nañ ci yàlla musal ok jërëjëf merci. da nga am problème ci sa biir néegu sëy moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu seen gam kattan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy ku bëgg ci gam kattan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gam kattan jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.